bokkal sëriñ bi di ndokkal yoon ci li yëpp di fàttali sama bopp di leen fàttali ci leen yàlla boole digal mu jaamu ko te bañ ko bokkaale dara di sukkandiku suñu sant bi sallallahu alayhi wa sallam te tegtaloo alxuraan alfurqaan te xam loolu rek mooy diini yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy xaatimu nabiin mooy imaam mursal yàlla wërsëgal nu bokk ci xeet di ay jullit maanaam ko sant yàlla bu baax te fonk ko danoon jox téere boo xam ne ku koy dégg ku koy sukkandikoo doo réer adduna doo réer àllaaxira mooy alxuraan te beneen téere bi dootu wàcc jóge ci yàlla mukk benn téere bi rek wàcc benn dootu wàcc te mëdd na téere yu ko jiitu woon leneen di dikk ëllëg wax na nappi na ci lépp ku gëm yaa xam ku wedd yaa xam wala saafal yof wala saafal yof tuur waaye de ku gëm ak ñëpp nga xam si benn téere bii ñu leen di atte ci àllaaxira te atte yi ñu ci doxal ak yi ci wax ne dara du ci deñ inna wa'da llaahi haqqun daal di dara du ci deñ dara du ci deñ ku ko fa danga ko rëccut nañ ñëpp dellu suñu borom te jaamu yàlla xam ne jaamu yàlla tax yàlla binduñu adduna mi du kër te du ko doon mukk te ku ko def kër da nga tars da nga perte niir sin si am du dara jaamu yàlla rek moo fi jël lu may nit ma ak lu ko ak lu ma doon ko gën a col colon sa kaw ba suti saas ñëpp foofu mu tëdd ko fa lañ ko jël ñu yeew ba mu ngob ñu wàcc fi dem gas ba xool ñu suul ko dem kooku du kër ku ko def kër dafa amoo kër ku ko def koom amoon koom lislaam moo dem koom ngeen doon jullit te jaamu yàlla tey liggéey di jël seen wax ba mën a jaamu yàlla liggéey bi ñu koy santaane ngeen ko am loo mën a jaamu yàlla tax te doo mooy yàlla doo yaakaar ñàkk kenn waaye defuñu ko pour dajale rek def mu koom na ñëpp nag dem ci tool yi xam tool yi jot na te liggéey dafa yéene liggéey te jóg ci ker yi borom door mu si ker la si ñu lépp ak ñàkk rek la fekk jóg leen ci ker yi ñàbbanti du faju fekk boobu leen garam place bi ñàbbanti du faju mukk kenn mënu ko faj ki ko mën a faj dañ ko gannaawal jiital ñeneen mu téye boppam te fekk loolu dañu lii du dañ nit la bëgg ci boppam kenn mënu ko defal ku du yàlla ab yonent mënu ko wàllu yi mënu ko buur mënu ko baadoolo mënu ko futti ko leen liggéey te jaamu yàlla ku ko deful danga ko rëccu man nag fi ma nekk démb fi laa nekk tey fi laa fas yéene nekk ba may dee moo dina xam ne dem fii ba tey neen man nit laa koy am kilifa lu ma ko ñàkk ko incha allah waaye fa ñu koy yëy fii lañ ma yëy genn kilifa nag laa mooy Cheikh Mouhamadou Mountakha ki si des sama koy tudd Cheikh Mouhamadou Bachir foofee du ma fa jëm mukk ci àdduna te Cheikh Mouhamadou Mountakha moom mi képp kuy wax ne ab murid ak képp kuy wax ne ab jullit nga boo amee kar war nga ko rus maa ngi ko tàmbale ci foofee mu nekk di Touba di suñu capital ñun murid yëpp di suñu yaakaar te ëllëg caw li fa sëñ bi dëkkee di artu ak a aaye te leen aaye mënta dañ mu ñu koy dimbali si loolu jox ko bàyyi fa ñu mënta dañ loolu gàcce la ci ku yaakaar sëñ Touba gàcce la ci ku dëkk Touba te naqari na ku dib ji naqari na ku yaakaar sëñ Touba te ñu koy def dañu al ko àddina ak àllaxira buñ ko bëggee sëñ bi taxaw sonn na lool wax na guddi wax na bëccëg wut nañu soo wut nañu si te dara dañu ci gone yi wax gone yi defuñu dara mag ñee def ndax gone gu ne ci kër du jógee kenn wut du ci gaal koy génne wut ci suuf te ku ci romb ak doomu jàng parce que léegi nga xam bàyyam waaye bu ko rombee muy def naqar yàlla ak naqar sëñ bi ci dëkk ba doo ko wax dara mais dama dox fekk ñuy football boo nangoo bali ñëw takk bali sagal li sëñ bi ay ci dëkk bi lépp wax na ko sol kenn mënu ci dara yéen waa Touba nag te fii ma wax ci Touba la ba wax bu Touba rek war ngeen rus yàlla rus yéen tamit rus sëñ Touba li ngeen wax bu dul dëgg ci it ngeen abal dëkk bu jàmbur bi ngan di sos dëkk sëñ Touba wowul kenn ñi jëm ci yàlla la woo ña nga xam ne dañoo jaayante woon nag moom tamit dëgg di am nekk fa ba fii ni seen sëtee kenn doo di seen tu sol doo di war a seen waa ko Cheikh Ibrahima moo koy di taalibe di nun ñu dëggal bët ñu dëggal bët di dénk bi di ko di leen ko terloo sa morom taalibe day yar xanaa gàcce la
waaw moo li Sëñ Tuubaa defar ñaar noonu doo ci gis kenn ku ci sotti ku ci bokk kon nag loolu naqar na ku yàlla bind te bëgg na mu fayu te lii waxoon naa ko bi Sëñ Muntaxa soog a toog danaa Sëñ Muntaxa lewataan bi ak lewataan bi kooku si topp ak gaañ sa bopp ñun ñi nga xam ne li ñu am Sëñ Tuubaa du ko jox nag nan takkaat suñu laxasaay yu baax yi ak suñu laxasaay yu maam yi te taxaw yoon wi yoon dee su ko yàq la yoon wi ngeen bëgg a fooye dee su ko yàq ba di ko wax ku mën di mur di wéy si ndigal wéy si ku ko mën neen mott si biti te dana dañit loolu ba ngeen xam ko coow si fi amuñ soxla waaye lislaam ji ak yoonu sëñ bi ku ko bëgg a yàq dina ko diggaalewu ñaar rek ko yàq nag gàncax gi juddoo ci tool bi bokk ci tool bi tey yàq te dara waralu ko ñàkk ja bëgg àdduna rek ak ka jëme ci àll ba dikk bëgg jëmbat lu bët ci dëkk bi ñoo ñaar ñëpp dañ leen sepp ni ngeen sànni ci àll ba ni béykat di def bu taxee ñax ma sax te taatu dugub ba ànd ak moom ba mu xam ne lii dugub mu siim gën a ko bu dul sànni ni la ñuy def ñëpp rawee na seen fii dégguma ci kenn ku yàlla bind coow yëpp daal bi dégg naa lépp daal ko muñ naa lépp dégg naa ñëpp li wa ci lay kër topp ma kenn dara yàlla buñ yàlla topp dara yàlla na yàlla jéggal ñëpp waaye ci kaw jéggal googu nag bëgg naa yàlla du ko denc bëgg naa cap-cap denc sàppi na ma te nit day doon góor wala mu du jullit boo doon góor wala nga def jullit ndem am nga kër baay dama defar sa kër baay xanaa ku ne bëgg na sa kër baay baax ku ne bëgg na sa kër baay xumu nga ne fa ñukk sa kër baay mu dëkk sa baay dëkk ki dend na ay ak i dëkk te dëkk yooyee ñu bokk ñu sant bokk ñu borom te mënoo caa nangu benn dëkk boole ko sa kër baay tool yi ndigaloo mënoo caa nangu benn tool boole ko sa kër baay nga defee man nga dikk fii nangu dëkk bi wala nga nangu fi baat ku ko bëgg ab def ko de léegi ci muñ nag jeex te takk amatuma rusuma ndey rusuma baay ndax lu waaye def yaa ngi koy def ci di ko lu waaye dox yaa ngi koy wax nit ñi di ko dégg say bokk nga koy dégg ku ne na xiim waaye dana faju incha allah rabbi ku ko mënta bàyyi da maa ba dëkk bii maa la ko wax man Thierno ren ñoo mën am daal boo doy ren buddi sànni ca àll ba ñun soxla woon lu ko ay jullit leen du ay soxla ay taalibe leen soxla waaye dëkk ba xamul soxla woon ko ba fi Cheikh Awa Balla def dara fekku fi kenn ma fàkk ko gor ko sanc ko ci ndigal la bàyyam di ci sànn ba dem yow man xam rek war taxawal fi diini ba fi jógee ba tey ni kër ay nit bëgg na ñokk leen dañ ko yàq billaahi du am loolu nag ñëpp xamul surtout ko yàlla bind ku mën di taalibe ngi ci ndigal def ku mën di jul ci ndigalu man jul ku ne mën maa dëkk jul bu ne mën maa dëkk du mën a xeebal si diine du mën a xeebal sa sëriñ loo am bàyyi naa ko bu soxlawu man dara yéen mbooloo maa ngi nii na juróom ñu taxaw ñu ko ne yëkkati baax naa mas gaa yónni ci man laaj ab gàtt wala ganaar ku ma ci amee benn dër na jiw taxaw wax te lu waay bàyyi naa ko yow te lu waay am nekk ma nekk ci yow def te loo mën ngir yàlla ñu boole ko dañ cabe dëkk ma dina seetaan ku lu waay dërlu wala nga yaakaar ko ba tax loolu jégal ñëwal maa ngi toog dana ko diggaale maag yow cab bi sàppi na ma lool te ni ma sàppi fii la ma sàppi Touba yéen maa Touba kenn ku yaakaar Cheikh Awa Balla wala nga ba ëllëg ci kër Cheikh Awa Balla moo ci déggee ci nga wax wala benn baat seen ci yow na nga ma bay faw man taalibe bi boo xam sa xol am na si lu muy sikki sàkk ci yow bëggatuma sa dara bëgguma sa ñaq bëgguma sa alal bëgguma sa addi bëgguma sa dara dañ ma bàyyi yàlla Cheikh Ahmadou Bamba ko am looy sikki sàkk loo am bëgguma bul ma liggéeyal bul ma jox bul ma nuyu te ab taalibe bi lu jël àddina ko àllax boo ca gën a dëggal gën caa baax moo gën di dëggal ndax lam yaakaar ci yow bu ko amee bu ko amul nga torox yow mal xëyam te kenn mënul ci kenn dara ku Cheikh Ahmadou Bamba mi yaakaar mu rëdd yoonam yi teg ni ci suñ maam yi aw ci téye ko suñ baay aw ci téye ko mu dikk tey ji bu ko fooy nu yàccaar bi
ku yaakaar nga dana ma noo ngi koy diggaale wax ji jeex na noonu naa fukki fan ak benn yóbbu naa guñ lu waay neex lu neex nit na wax lu neex nit def te gis naa lépp dégg naa lépp waaye faalu ma ci daal dégg naa li yéen ñëpp ak bon ak mënta weesu di baraawoo sama doom ci dëkk bi ñëpp yëg naa ko waaye loolu moo koy da koy doon dara ji man dama ca bëgg ndax loolu barkeelu ci moom ndax man mii moom dëkk bi tey yoo xam ne ma fii ci pénc bi di ma sànni doj ci Bamba bos xam nga teg nañ fi ay tamit di ma dëkk di ma xas ak saaga ma toog sama buntu kër bi gone ku ne buur ma ne ku jóg rek ba tàggoo war naa la ngay doom ngay tëdd te loolu ab dono la boo xam ne sensationnel la ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ki gën ñëpp yàlla yónni ko ban ko waa Makka xatalee ba mënatu fa dëkk te fa la juddoo fa la yaroo mun na dem Taïf kër ni jaayam ba mu demee foofu la yées di boole ko def yaa xaj ak sa gone ak say ñu di ko yooxu ko sànni doj ba mu génn dëkk bi bay làqatu ci doj Jibril alayhi salaam wàcc na ko suñu boor nee na bu ne neexee mu tàpp yàlla doy seq dëkk bi lépp ñëpp raaf léegi ñëpp dem sawara mënu ko ne dañ jéggal rek lañ ma xamul rek dañ ma xamul li ma waxal tey ëllëg mën a am ab jullit juddoo seen digg yooyu ñun foofu lañ ne topp lu kenn dara lu waay wax baal na la lu waay jëf baal na la waaye dëkk bi moom dana ñoŋ de ci nii ko saxabal sañ woon ku ko mënul da ma abal dëkk bi ak koo mën loolu nag loolu moom ne bu ma ko kenn ku yàlla bind te diisu ma ko kenn ku yàlla bind kuy dikk nag ma ci fekk gone yi defuñu dara maa ngi leen def la te maa ngi leen def la ñëpp xam naa ko ñi wax si ko wax su xam naa ko ñi lew róoru xam naa ko waaye daal incha allah dara day kon nag bëgg naa ko fu dëkk jotoo maa ngi yow dara loo am jëlal loo mën defal soxla lu mu dara loo ma yéenewul soxla ko loo ma defal soxla ko te man ku am loo sikki sàkk Sëñ Tuubaa sa xol képp laa wax wala nga dégg ñoom nga ne ko koy wedd bul ma nuyoo ci jox lu sa dara boo def dong bul ma liggéey bul ma jox boo def risage bul ma waxal soxla mu sa dara nga ma bàyyi ak Sëñ Tuubaa rek taa ngay Sëñ Tuubaa ji ko liggéey ci borom mu te ba mu koy liggéey sàkk ci taa nga ci soxlu sàkk ci mbooloo bi toxlu wutul ay tool bi wutul àll loolu wut nga ramal yàlla banque yàlla gërëm ko nag tafal ko nit ñi nar a texe ñi nar a texe seen xol wuyu ko mu àndoo ñu den tër bi den jëme ci yàlla suñu borom loolu waaye xam ne gis na ko doon yàlla képp lañu ak Sëñ Tuubaa bu ma wóoroon leen taxaw ni toog si marché bi jaay ko di xam ne koptaal ci kër Cheikh Abal moo may ngërëm te yàlla na sant ko mën naa ko def léegi man yaakaar ma kenn ku yàlla bind ku dul sëñ Ba ku dul sëñ Bamba ak Cheikh Abal bii waaye lii nga xam ne mooy sama wàll ci Touba di Daaru maa ngi ak fu Cheikh Abal teg def dara loolu dama gànnaay sama bakkan gar si bakkan ku ko bëgg a yàq yéen waa Touba nag war ngeen rus jullit yi war ngeen rus ñi seen naw lañ leen dégg sëñ bi sëñ Muntaxa ku yër war ko yër ku rus war ko rus ku ko rusul rusoo yàlla rusoo yonent bi rusoo Sëñ Tuubaa te da jëpp suñ dartuwaa yàq te ñun ñëpp la yàqu te ñoo ko fay def doonu ñu fa dara bëkk dema njaay leen fi jóge te xam nañ ñëpp dam for fa jaay suuf si waaye am fa ñaar dem ku ne fuuti sa kaw di fonto sëriñ bi lu sëñ bi wax duñu ko faal dana dañ de la ma leen waxoon bu ñu ko tey jii laa ko gën a waxal ñun ñii nga xam ne suñu maam ya jaayante woon Sëñ Tuubaa dal ko ñu di leen dóor di leen tëj kaso di leen rey di leen def leneen ne ca sëñ bi sànq ko te téye ko juróom ñetti at fu gën a bon ñu yóbbu ko lu gën a bon ñu def ko te taxu seen gëm a yox yi ñoo teg téye yoon yi topp ci ginnaaw Seex Ibra mu téye lépp natt bu ne ñu natt ko lu bon lu ñu def ko ba lépp def ci loxo mu jëbal ko Sëñ Tuubaa taxaw coonam bi ñu yóbbu ko Jolof yóbbu ko Gànnaar yóbbu ko fu ne résidence ñaari fukki at ak juróom mu bëgg siyaare si bàyyi Mamadou Seye képp ju bari te teewul lépp taxaw nañ sànni te kenn du ko daane ngeen defe ne loolu nag noonu dana fi nekk lekk ceeb yeeg ganaar yeeg doolu ay kaas loolu dañ fee bàyyi man daal du Cheikh Awa Balla ma gën fuuf te fii la jël tànk ba tuwaaru
di yendu si kanam dongo yi ñuy béy ba ngoon mu dox dellu si te loolu mën naa ca dellu tey bu ko sama kattan mayee kenn ku ni cëpp rek la bëgg yàq dëkk bi foofee si Tuubaa dañuy bàyyi tàmbalee bañ bi mboolem ku sa maam takkoon sëñ Tuubaa na nga fab del ko sa maam takkoon yeew ko si ndigg ak pastif te tàmbali sa biir kër sa doom sa jabar sa lépp sëñ Tuubaa bañ ñu bañ ko nga di ko bañ lee mu dañ loolu dañ ko deful rek ki sant Mbàkke ki sant Ndaw ki sant Fafanaaceen ku nekk Tuubaa te nekk sëñ Tuubaa bëgg di Tuubaa sëñ Tuubaa dara boo nekkoon ci biir réew tomb ji dafa tëjaale nga dafa yendoo ko fanaan te nekkul ci neex yàlla te nekkul ci la ko neex billaahi ba àllaaxira xetam du la xeeñ doo ko gis doo la gis yàlla ma ngi su ko nax no ma doon ay taalibe ñu dëkkoo leen ngeen doon ay gor ñu dëkkoo leen ngeen doon ay jullit ñu dëkkoo leen ngeen doon ay jaambur ñu dëkkoo leen waaye lépp ngeen sànni ko ne lu neex def rek dana dem fii moom insha allah rabbi loolu rek laa bëggoon waxtaan mu leer nañ ku am man nga am àll wala nga xam dem sa kër bàyyi soriwul ak koo mën doon xam naa ñëpp waaye damay yi am nañ fanweer dama ñett jaar fi ak seen nguur ba daal ak bala yeeg loolu jal fee yëpp ba wéy tubaab bi ku nekk ñëpp am fi téeméer ak ana ñaar téeméer ak ba dem ndax lew na jóob yi képp nit ma xëy Tuuba ne si jéelaa si dikk moom leen wala di xëyale woon dem Tuuba ne ko maamam Tuuba tey sant Jóob ku ne dëkk ba sa baay dëkk ba nga dëkk ba mu dendal mën naa tax ba moom ko ngeen def naa yàccar kër Cheikh Abal gi ñu di ko yàq koo xam ne mooy sa xalaat bismillah nañ ca dem léegi maag yow ak koo mën a darban ak koo mën a yaakaar muy ñu suga na muy nu yàlla xalaat seen sàppi na ma safet bëgg na am jeex te loolu bëgg na nga xam ku bëgg lu daje rek nag moo ci loolu ku di jiitu toogal di am yàlla koo xam ne teel bi aw doon teel bi koo xam ne commerce yema sa commerce ku julli yema sa julli waaye def tamit lu dagan yem si waaye mboolem ay ci dëkk bi képp ku mu fis bañ gisu ko ci yow loolu naa ko diggaale yow wax naa ko waxatu ko bind naa ko jox leen yooyu yi ñu def nag amul si benn soxla ndax loolu wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën ñëpp te kër ni jaay moo ko def loolu kon bu sama kër ni jaay di def loolu man dama koy barkeeloo bu ma samay dëkkandoo def dama koy barkeeloo ndax màkk ay dëkkandoo ay bokkam lañu te ñoo ko te ñoo ko def loolu bu dem kër ni jaay ñu def ko loolu waaye teewulam taxawal te du daan mukk la lislaam du daan mukk la incha allah ku ñàkk sa lislaam yaa ko ñàkk waaye lislaam day dem de ku ñàkk sa teel bi yaa ko ñàkk waaye saadix yi dañuy dem de ñu ngi def faaliwuñ ko daa bëgg nga xam loolu faaliwuñ ko yorul lu dara si laa yaakaar duñ man koo xam ne am nga loolu sikk sàkk Sëñ Tuubaa bëgguma sa dara bul ma ñaqal bul ma jox bul ma nuyu sax kon nag bëgg naa ñëpp nekk ci lislaam nekk ci jub te dëkk dañ ñoo war a dëkk ku nekk ci la nga war a nekk sa yem te nekk ci li neex yàlla duñ jotee dara duñ jotee dara àllaaxira loolu du jàmm ak salaam te bu àllaaxira doo rus du ma rus loolu laa leen fàggu sama bi leen ko fàggu waaye caay-caay geeg ak lu bon yi fi ne dana set ci incha allah rabbi loolu rek laa bëggoon waxtaan yéen maa ngi gumm daa bëri déglu na sama baat maa ngi xam maa ngi dégg maa ngi gis maa ngi fekke waaye dana faju de incha allah rabbi wasalaamaaleykum wa rahmatullah dawa